Abonnez-vous sur Yadake TV. Salam alaikum, mbokk internet yi nga xamantene sa fo sen leader le miroir de la culture Yadake TV international heure bu ngeen ñu gisee sen ay bax de écran ngeen xamne doxati nañ suñu émission bu mag bobé nga xamantene modi lima dab ñu ñew nak ci deuxième numéro bi lima dab nak émission la bo xamantene ken dutu len ko présenter ndax jotaay la bo xamantene tamu ngeen ko yeen ñi nga xamantene yeena sa fo sen leader ndax solution yi fi lay amé jangoré tamit fi lañ koy safara tay nak dama amati sama invité lo xamantene duñu negulet ndax jaar na ci biir kër gi suñu premier numéro xam mom la waye suñu deuxième numéro tamit loolu lay doon mudi viol ma ngi lay ziar ma ngi delu ziar tour bi naka la man Elena lañ may wax mais sama tour deugantane Khadijaay la Khadijaay Khadijaay lan mo waralon téway bi tay fi ci émission bi nga xamanteni modi lima dab sama téway tay fi ka bi viol la mais dafa nek ka bo xamanteni ni dina xawu uti ak yi fi daan jaar ndax man ki may violé daf may violé guddi ak beccëk Khadi il faut nga forcer wax parce que Olof Ndiaye tamit degina muy lepp nan li nek ci xol boko gennewul rek do feex il faut nga jakalok mbok internet yi nga xamanteni ñoo ñuy setan nga wax len li nga xamanteni mom nga dundu ba kep ko xamanteni tay tamit yaangi dundu lu mel nonu nga mëna ñew fi nga déclarer ko man ki se si man rek ko mo violé ko xamanteni ni musuma ko won fogué mu yak sama adina comme ça sama kër yaay la nekkoon mais actuellement nii sama sœur daf ma récupéré yóbbu ma dénkaani ma ci benn xarita léegi yow ki la violé kan la sa frère la wala lan la parce que bu ma déggee sa biir wax ki la violé jege na la lool mbokku internet yi yene ko gissando papa bi nga xamanteni moko jur ana lan la bay meuna juré ki nga xamanteni modi domam ba paré a dik tim don na lo xamanteni xel nangou ko waye tamit mën na né bari na trop ci jamono ji nga xamanteni ci lañu nek ginnaw lolu porté nga ko plainte wala dédé musuma ko porté plainte sa yaay yeg nako wala yegu sama yaay yegu sa mag bobu nga xamanteni mo la denkané tamit yegu ko lan motax parce que daf ma doon menacer de mort dama bis bu ma ko waxee daf may rey dama daan dem ba di perturbé su ma tëddee sax dama koy gént mu nekk loo xamante ni nekk fees del sama bopp bi jaxasoo looloo gën a tax ma génn kër bi parce que bëggatuma di xëy di jàkkaarloo ak moom da daan dem bay drogué sama yaay rien que pour tëddee ma yemena metti na te it daw na yaram ba yegg ci lool nañuy ñaan yàlla rek suñu sœur yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi mooy ñuy jege ak ñuy sori ñu am ay waajur yoo xamante ni yu la ñuy di protéger la te bañ a mel ni yenn waajur yi nga xamante ni mën nañ ne sax ay mala lañu léegi yow Khady lan nga bëggoon ci émission bu mag bi nga xamante ni moo di lima dab solution daal moo tax ma ñëw fi ndax gis naa ñu fiy jaar ñëpp trouver nañ solution seen problème man na ku ma dimbali rek laa bëgg ndax sama papa nekk na kilifa ci dëkk bi li muy toog fii sax bariwul ndax li muy dem moo ëpp te doom yi ma ëmb suma sañoo du judd avortement laa bëgg ndax rus naa xale bi judd tey ma naan ko maag yow ñoo bokk benn baay loolu nan laa ko mënee mënuma ko mënuma tiim doom bi ma journal ko ñoo bokk bàyyi man daal suma sañoon daal mu dimbali ma avorté parce que lii sonal na ma trop te fees na dell saw bopp bi lu fees ci xol feeñ ci kanam te boo déggee ay kàddoom nga xamante ni njaaxle daal dina koy dikkal
tayit jur sa dom mu dem ba mag yow mi nga xamanteni ya di yayam gën bokk ben wajur nek na lo xamanteni metti na torop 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 te tamit way la bo xamanteni du fay te bul xam conséquences yi nga xamanteni mom la wona jur lan la yeen ñi nga xamanteni yeen ñu safo te heure bu ñu jëlé suñu émission bi dal leen koy dektal gën dal di koy sétane wutal ñu ci li nga xamanteni ay solution la dañuy jëlat lepp dal di koy jébal seen ay loxo yeen bokk internet yi nga xamanteni yeen ñu safo ginaaw lolu nak fofu la leen di taggo taggato budul taggo def fess def ten ba jëmmi jamono ak benen émission ak kenen ki nga xamanteni mom lay dalal ginaaw lolu nak ma ngi bëggé ki nga xamanteni modi Elias Ibrahima Gueye Baye comme limay faral di wax nan caméra bu doon pilote mokay décoller ba son de til bilance kon ñun waye daaké fa lañu jaaré fly ba jéggi frontière Fatima ben yon ki nga xamanteni modi Saydina Diop ma sha Allah mi ngi bay waram ci kër gu mag yi nga xamanteni mo yadaaki TV international sama gay a plus abonnez-vous sur Yadaaki TV.